naka nga gisee liggéeyu Déthié Fall mu ngi liggéey n'est-ce pas ñu gis Diomaye wax ci sànq ba tudd lu toll ci 55 milliards et poussière su ma juumul loo xam ne war nañ ko see def jamono war nañ encore promesse loolu liggéey de rectifier sa laaj da nga ne mu ngi liggéey loolu liggéey mais Déthié Fall laa la njëkk a laaj noo gisee non liggéeyam yow yaa gis foo gis fu Déthié liggéey mais man maa ngi koy gis maa ngi koy topp mu ngi dem ci ay day dem di ñëw mais Abdou Déthié Fall mu ngi liggéey man de damay gis muy xëy dem 6 heures du matin non mais nangul ko kuy xëy 6 heures du matin jàkka ja lay xëy na kaawatu rek Abdou d'accord léegi doo gisee am na projet yoo xam ne daal Macky Sall la ko fi bàyyi woon nañ fexe mu egg gaaw ñoom seen ñaari at yi waroon na fekk Macky Sall projet mi egg bañ sumb ñoom seen bos projet Macky Sall yëpp a ngi ànd mi ngi arrêté taxaw yéen yi eggagul mais ñi liggéey heure bi waroon na fekk Macky Sall lépp lu fi tegoon jeex bañ clôturer ko tëj immigré yëpp daal di nag commencé jëmmal parce que plan Sénégal émergent 2026 la waroon jeex xam nga loolu la war a jeex kon ñoom avant 2026 lépp lu plan Sénégal émergent lañ nekk ba tey non munuñ fii li fi Macky Sall li plan émergent Sénégal émergent liggéey réalisé de commencé xaaral man la li PSE bi li mu réalisé li mu commencé ñun mënuñu ko eggale ci seen mandat bi parce que ñaari at yi dañ ci waroon a góorgóorlu bu baax mais defuñu ko soo gisee waa APR nag nga xam ne ñoom ñoo ma koy gën a comprendre ñoom dinañ la wax ne PSE fii la lii lañ ci kii lii lañ ci seetlu leen ñoom ak waa APR seen guerre bi lu ñu laal ba immigré rek waa APR ñëw ne Macky Sall la ko moom te kenn du wéet lu ñu laal rek ñu ne Macky Sall lu ñu laal ñu ne Macky Sall heure bi waroon na fekk projet Macky Sall la jeex maanaam yi nga xam ne commencé na ko xam nga projet yi mën nam yoo xam ne danaan yi 2027 la yi 2028 yooyu ñoom mën nañ ko commencé mais yi nga xam ne Macky da ko commencé woon lu ci mel ne autoroute bi jëm Kaolack Mbour Fatick autoroute bi heure bi war na ay Kaolack bu yàgg astel bi Macky Sall di wàcc élection yi 2024 fekk na romb na Mbour autoroute bi fekk na romb na Mbour bu yàgg ba tolloo ñu fekk si kees yi non bi financement yooyu kenn mënu ko dëpp gis nga bu ñu lay financé projet da ngay liggéey première phase ñu ñëw contrôler xool décaissé waatal la nga dóor deuxième phase ñu xool décaissé waatal la mais bu ñu la joxee première phase xamuñ foo ko dugal comme marché Azer bi fu mu jëm marché Azer bi kañ la woon bañ ko décaissé xaalis premier décaissement 37 milliards yi ba léegi ñaari at amaatul décaissement loolu isa yoon la parce que ñi ko décaissé xaalis bi fa mu jëmoon fañ ko jublu ak fa mu jëm nee nañ bokkul dañuy taxaw tee seen loxo projet yi loolu moo koy taxawal di loo fa ñi koy financé buñu demee ba xam ne sa waay lii demul dañuy téye seen loxo ba pare demandé ay audit ndax seen xaalis bi ñu jot a dugal te Sénégal damay ragal ñaago fa parce que projet yu bari mu ngi taxaw boole secteur BTP bi am yaakaar comme président tudd na ko ba wax somme bi nga xamante ne nii mu nekk somme bu am solo bi nga xam ne war nañ ki président bi ngeen jàkkaarloo tey moo demoon ci sëñ Mountakha ne ko dinañ joxe 800 millions ci màggal gi daaw jeex joxewuñ juróomi dërëm kooku moo taxawaat wax nii léegi après nga bëgg ma bàyyi ci xel dégg ko man la dina xolal damay toog di ko seetaan rek su defee ma ne gongo bu defutit bettu ma dootuma ci waxante ba mar moom waaw. mais boo gisee Diomaye ñëw di jëlaat ay engagement ne mu ngi gën a engagé lu jëm si ay respect constitution ak yi ni mel dañoo gis tey Diomaye boo xamante ne ni mu ngi taxaw di engagé waat yow nga taxaw nga ne ay waxam maanaam. ok déglu nga sa bopp mu ngi engagé wu waat. mu ngi engagé wu waat tey dafa taxaw jëlaat ay engagement waaw dafa jëlaat. waaw jeex na dama koy jàppe yu njëkk yi rek engagement yu njëkk yi laa ko jàppe rek waaw loolu rek laa ko jàppe man daal discours bi li ma ci rafetlu wax naa la ko mooy jàmm ji mu woote booloo gi mu woote te Abdourahmane Diouf woote woon ko fële gaa yi xataraayu tey dëggal na ni réew mi moom nee na ci jàmm la mel na ni kon moo yónni woon Abdourahmane la Abdourahmane waxoon neex na ko ba tey répété waat na ko bàyyi na mbirum rapport ya bàyyi na mbirum det kase ya loolu moom maa ngi koy rafetlu dëgg yàlla. mu waxaat tamit ci mbirum. maa ngi ñaawlu tamit xaalis presse bi muy fàttelu loolu moom lu may ñaawlu la. ak seen convention yi ñu dagg. te waxu ci dara yooyu moom waaw maa ngi koy ñaawlu de loolu moom maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax. ndax nag seen alal dañ ko voté ngeen di liggéey bu rafet tay jii bu ngeen doonoon beneen presse. du ngeen ko xoromal sax. yeneen ngeen di wax. mais télé yu mag yëpp ñu ngi def direct di jàllale ay message am di wax li muy def di wax ay promesse am. loolu moo ñu war tamit. mais moom li ko war lan la. bu deful li ko war yéen waru leen woon def sax li leen war. yéen heure bi war na fekk presse Sénégal yëpp boycotté activité gouvernement parce que seen alal lañ téye yéen dañ leen a àddu kalpe c'est-à-dire que yéen da ngeen a liggéey ba pare ñu ne leen fayuñu leen.
maanaam da leen ëpp doole nag xam nga bu doon nit ak nit yéen ak Diomaye rek na leen fay seen xaalis mais def mooy état lañ jëfandikoo doole état ne fay ñu leen ba pare ne leen yéen tam li ngeen ñu ameel muy impôt da ngeen koy fay far force TDS yi far force ba pare di leen dig ay tëj ba cour suprême ma leen ci dimbali waaw yéen moom béy boobu bu ngeen jullee ngeen sant cour suprême. cour suprême kese na ko. waaw ñu ñëw ci li nga xam ne Abdou dañ daan dégg très souvent nga di ko wax mooy appel à candidature bi nga xam ne dañ ko doon promettre à chaque fois te duñ ko gis mais bi yoon ñu ngi war a amal li nga xam ne moo di office national de lutte contre la corruption nga gis Diomaye di naan bii moom ba su ñëwee appel à la candidature lay doon mu nekk loo xamante ne ni yàgg. waaw bii def nañ ko sax ba pare foofu nag def nañ appel à la candidature yi dañu ba pare ba membre ya fay dugg installé nañ leen su ma juumul. foog naa ne tabb non amagul parce que dafa ne war nañ koo amal loolu la président kon dafa juum mais boobu moom amal nañ ko pare ba Birane Seck forum civil sax ca la bokk forum civil kon dafa juum waaw yooyu tamit yu garaaw la de bu dee dafa juum yooyu tamit yu garaaw président nag discours dañ koy bind xoolaat ko nafaraat ko xool ko. mais bind nañ ko. wala boog ñu enregistré ko xool yu dag kii yooyu baadoo ay waay parce que fay saboté affaire yi. mais noo gisee appel à candidature bi nga xamante ne nii. appel à candidature moom niñ ko defee te yow dañoo gis na yàgg nga di ko kaas. niñ ko defee nag nekk na loo xam ne daan na ko boole si ay discours am yu njëkk. man de loolu rafetlu naa appel à la candidature te dama cee ànd. mais nag xaw ma nañ ko defee foofu nag bi xaw ma nuñ ko defee xaw ma yan critère lañ tànn wax dëgg yàlla xaw ma ko de waaye nag bu dee ñi ngi koy mébét dafa séenee ko def nañ ko def bu indépendant ubbi ñëpp ñëw compétir waaw parce que moom duñ jàll ndax ay saagakat lañu am loolu moom leer na. mais Pastef ñu compétent ñoo fa nekk dem nañ ba am lu toll ci 4000 cadres. loolu say wax la yow te loolu boo ko waxee Pastef di ngeen jotee. mais am nañ lu toll ci 4000 cadres. loolu boo ko fa waxee da ngeen jàppante ak ñoom de. non mais am na ñoo xam ne ay compétences. 4000 instituteurs publics de mën na faa am mais 4000 cadres mën na faa am. lan tax nga wax loolu Abdou yow tamit nangu la. non dama lay wax rek 4000 cadres mënu am Pastef. Pastef 1000 cadres sax mënu fa am. astafurlah 1000 bari na 50 cadres boo ko génnee Pastef mu jeex. parce que li ñuy wax dëgg bariwul cadre nag du wax lu dul dëgg. cadre day élégant day wax xam-xam wax lu baax joxe ay solution mais ñii moom la yàlla xam doy na ñoom koy bay boo moom nga wax leneen waaye loolu moom du ci tardé sa bopp. Abdou ñu jeexalee ak li nga xam ne moo di wàllum féminicide mooy jigéen ñi nga xam ne ñu leen di faat dernier temps yi nekk na loo xam ne bëri na lool gis nañ dernièrement benn conférence de presse bi nga xam ne ay féministes ñoo ko amal daal di ci àddu jëmale ci di laajte nag ne loolu dafa nekk loo xam ne dafa war a dagg tey ñu gis dafa war a dakk tey ñu gis Diomaye yëkkati ci ay kàddu ngir xeex mbir moomu yow ba jàkkat nga ci am. waaw di ko rafetlu parce que man képp kuy xeex àq ak yelleefu jigéen fu ma ci wooyee ma ñëw parce que man bëgguma ku fitnaal jigéen bëgguma ku leen néewal doole loolu moom ñëpp xam nañ ma ci. loolu dafa mel ni yow sa combat foofu la tàmbalee am. waaw bokkuma sax ci ñi nga xam ne dañuy dàggasante téesante kii bañ na ko jigéen mën na def lu ne weng ci télé bi mais su ma ñëwee daal